dal lay la bëgg nga léral ko ci mbiram ndax moom dal waaw wundu dafay daf koy faral di gis lool fu mu jaar guddi ak bëccëg waaw muus muus ci mbindee fi suñu borom yi la ci rab yi la mu mel ne xaj yi ak muus yi jaani muus mu ngi mel ne yeneen bindee fi yàlla yi mu bind rek te xam ne bindalu leen Bakar bindeef moo xam ne bindaluñ ko Bakar ay xaaj la bindeef mii lore ak ñu dul lore bindeef yi lore ak yi dul lore yépp bindeef yii lore ñépp rey leen jihaad la bindeef yi dul lore yépp rey leen haram la dul nga am ci soxla su ko waral niki li ñuy la war a lekk wala yooyu bindeef yi nga xam ne nag duñu lore te boo ci amul soxla itam te dagan nga rey ko nañ mooy xen ziir moom rek lañ ko daganalal moom lañ ci moom lañ ko daganal du leneen buñ seetee nag maanaam wund ci boppam am na téere bu ñu tuddee xayaatul xayawaan dund ndundat yi xam ne lépp luy dund wax nañ ci seen mbir wax boo ko géntee lu muy tekki wax diggaale ak yonent bi sal allahu alayhi wa sallama wax ay aadaam ak i baaxam ak lu koy lor ak na muy lore ñu ne wund dañ cee wax ñetti luñ taxale ci yonent bi sal allahu alayhi wa sallama amu ci benn boo xam ne leer na nàññ benn bi dañu ne yonent bi sal allahu alayhi wa sallama daf ko daan jox lekk maanaam ngir xam ne jaamu suñu borom la boo xam ne yeyoo na yërmande ndax lépp luy dund ndax yonente bi sa sama dafa ne fi kulli zi kabirin rabbin rahmatun lépp lu am res mu tooy yërmande nga ci maanaam boo ko yërëmee suñu borom yi yërëm la kon muus lu yeyoo yërmande la moom ci boppam am na ci ay jikko loo xam ne dana lore ñaari lor muus dana sàcc muus itam lu ñuy wax ananiya maanaam égoïsme fu mu nekk rek boppam la fay nekkal du defal kenn dara néew na itam mu miin nit ba buy dem mu topp ko wala mu gis koo xam ne yaakaar na ne dana lor ki mu nekkal te moom amu ca soxla mu bàyyi ko muus dana rey jaan waaye reyul jaan ji ngir musal nit ñi ci jaan ji daf koy rey ngir boppam dana ko fooye dana ko lekk moom ci boppam nag mu di und boo ko géntee dana di tekki nit koo xam ne warkat la di nit ku ñor ku am xel ku mën a duggoon nit ñi ba am la ba bëgg ndax bokk na ci ay jikkoom bund ba tey maanaam muus bokk na ci yi nga xam ne seytaane dana ko dana ci làqu loolu du moom rek moom ak xaj la ak jaan ak jiit ak yenent yooyu ba tax na téeri foq yi boo seetee sax risalatu ibn abi zeydin al-qayawani dana la wax ne am na dëkk yoo xam ne fu mel ne madinatu munawwara soo fa gisee jaan doo tëb rek rey ko ndax mën na am jinne la bu fekkente nag gis nga ko da ngay diisoo ak moom da nga naan ko yow kat aji lore nga yow jaan ji bu ma la fi dajee tee yow beneen yoon danaa la rey bu beneen yoon boo fa dajee tee moom nga dellu ko tëb ko si noonu bu ca ñetteel ba nga xam ne jaan rek la du jinne nga rey ko wante bu fekkente ne dellu si waatul nga xam ne jinne la woon jinne nag gannaaw jaan ak muus ak xaj jinne day dugg ak moom daf koy soppiku itam kon jaan yooyu nga xam ne jinne ñoo soppiku dafa daan am ci madinatu munawwara ba tax tey jinne mbindeef la moo xam ne dañ ko togg jëf ndax jinne ñetti xeet la hadis bi wax na ko ñetti xeet xeet woo xam ne mu ngi mel ne ngelaw ni moom la wala fi wax rab nga xam ne mën na dugg nit ne ngelaw am xeet woo xam ne mu day mel ne ndundat yooyu ay muus ay jaan ay xaj yooyu boo seete kasful hijab da nga gis xaj boobu so jinne jooyu soppi ko woon xaj bu fekkente ne itam ni nga xam ne jinne dana ko soppi ko mu di wund ñetti xeet yi nga xam ne mooy xeeti jinne yi
xeet yi mel ne ngelaw ak xeet bi nga xam ne ne ndundat yooyu la ak xeet bi nga xam ne dañoo mel ne nit ñi xeet yooyu dañuy yenn yonente bi salaa sallam ci ñoom xeet yooyu la ñu sant li ñu sant lépp ñooy ñi nga xam ne daañu leen xisaab yowmal qiyam ñi daañu dem àjjana ñi ci ñoom ñi daañu dem safara ñoom ñooy am ñooy xeet woowu. Kon ñetti xeet yooyu bu fekkente ne jinne dafa am ñetti xeet xeet bi mel na ngelaw mën a dugg ci nit mën a naaw romb di dem am ci yoo xam ne dafa mel na ko ndundal te ñett yooyu gën cee bari xeet yooyu sokk nañu sax boo dee ñaan ñu bañ faa jege ñu sori fa ndax seytaane dana làq si ñoom dana leen melowoo itam dikk. Kashful Hijab Cheikh Abdul Wahab Sha'arani nee na ay jinne yu tuub dañu mësoon a am ay laaj yu bari ci sharia yoo xam ne ay jullit lañu ñu laaj borom xam-xami jinne yépp mënuñu leen a leeralal ñu ne nag kii daal borom xam-xami nit ñi rek ndax jinne yi nit ñee leen ëpp xam-xam ndax nit ñi ñoo dundoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kon nit ñi ñu bind laaj jox ko benn jinne mu nekk xaj mu numb ko Cheikh Abdul Wahab nee na fekk maa ngi si jàkk ji nee na bi xaj bi bëggee ñëw fekk ma si jàkk ji ñu dàq ko mu bëgg a jaare ci beneen gurtu ñu dàq ko man ma xam ne ñi xamuñu ko tax ma leen ko wax ma bàyyi ba nga xam ne génn naa ci jàkka ji mu romb ma ci mbedd mi nee na ma daal di fab laaj ya tontu ko mooy Kashful Hijab wa Ran an wajhi as'ilatil jan soo ko se da nga gis tontu yi mu tontu laaj yooyu nga xam ne jinne yi ñoo ko doon laaj yëpp ma nga ca noonu nga xam ne xaj noonu lay jëfe noonu mun ñu itam dana ko jëfe muus nag ndax lu ñu sible wala du lu ñu sib déedéet ndax lépp luñ dund lépp luñ dund bu fekkente ne dana lekk sobe cabinet sobe la bu fekkee ne du lekk sobe bu fekkee ne daañu ko lekk te muy lekk sobe yi cabinet sobe la nekk ganaar bu fekkee ne kenn du ko lekk nag cabinet sobe la bu fekkente ne nag daañu ko lekk te du lekk sobe ñi ki xar bay seen lépp ragal na undi nag moom seen lépp laab na bu la taxee mën nga julli undi nag duñ ko lekk ba noppi sa dana lekk sobe kon fadla maanaam ndesiitam ma waxuma bu naanee ba la ca des ndax bu naanee ba la ca des sobewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na ko xaj nag moom leneen la moom ci ndax dañu ne bu xabee ci nag dañ koy raxas juróom ñaari ndox am yenn beneen riwaaya boo xam ne yokk na ci ne dañ cay def suuf ca ndox mu mujj ma bomb ko dem nañ ba am sax benn rëwit ñu mësoon a gis mu ngi ci wax ne mu nekkee xaj waxtu wuy xab ndax gis ngeen sharia bu xaj bi lekkee ñam du tax ñu raxas ko juróom ñaari ndox bu dugalee gi muy ñam ci ndox itam bu xabul kenn du ko raxas juróom ñaari ndox te itam juróom ñaari ndox yi bu fekkee ne xaj bi dafa xab dem dellu si xab dellu seete xab ba muy fukki yoon du te juróom ñaari ndox rek lañ koy raxas du ko ëpp bu doon fukki xaj it ñu xabandoo ci benn ndab juróom ñaari ndox yi du ko weesu ñu ne nag kon du sobewu xaj bi kat kon la na tax ñu seet xamuñu lu tax yonente bi salaam digle ko ñu tuddee ko taabut taabut mooy loo xam ne lu yonente bi salaam digle te mënuñoo xam lu ko waral ndax mënuñu ne xaj sobe la ndax lépp luñ dund rek tax li itam sobe la te kon xaj bi bu xabee du sobe ndax mbaam ko sax moom la sharia gën a sib ci xaj te bu xaboon ci ndab kenn du ko raxas juróom ñaari ndox te kon ñu ne nag loolu lu ko waral gannaaw du sobeem xaj du sobe kon wundu itam moom si boppam du sobe tax li itam du sobe ba des itam yonente bi salaam sallam jëfandikoo na ko mën nañ koo jëfandikoo bu fekkee ne ragaluñ ci jàngoro. Am na ñoo xam ne dañu ne yonente bi salaam sallam dafa yëkkati woon morso yàpp wundu wi téye ci mu bàyyi ko moom ñu ne xamuñu nag daf koo yërëm wala daf koo wattandiku loolu nag ci mbir yooyu demee ni ki muus loolu lañ ci mën a wax xëy na bu leen beneen jamono.